mais tey ci suba damay dox ba romb benn vidéo benn waaye muy expliquer ne Trump dafa dugg ci benn guute goo xam ne maanaam ndëgg sërëx goo xam ne nii xamatut lu muy def moo tax jël benn décision wala mu wax ñaari wax yu nuroo jafe ko maanaam mu ne guerre bi dafa seer ba bëgg koo continuer waaye bàyyi moo gën a seer maanaam guerre bi dafa seer ba mënutut a avancer waaye bu arrière ci lay gën a seer mooy que ne maanaam lim ciy perte par jour ak li muy faire perte ci matériel ci américains yi seer na seer goo xam ne bëggut a génne kii guerre bi waaye bu arrière dana perte benn influence ci Middle East boo xam ne nii influence boobu mën naa ko dem ba dox ci digganteem ak arab yi pétrodollar mën na ci laal te loolu lépp bu ko pertee lam cay perte mooy gën a seer donc kooku fi mu ne nii tëgg a témbal def ci diggante avance ak arrière ba xamatul lu muy def loolu nuru na loolu logique wala. Trump dafa dugal boppam ci loo xamante ne nii foogoon na ne en fait affaire yu bari ñoo ko ci dugal bi ci njëkk mooy israéliens yi ak waa Mossad ak Netanyahu ak yooyu jaayoon nañ ko jaay goo xam ne neewoon nañ ko wala boobu jaayoon nañ ko benn projet comme kuy jaay benn appartement indi maquette beeg nangam ak nangam ñëw nañ tegal ko ne am nañ ay renseignements yu wóor que ne Iran affaiblir nañ leen boo ñëwee ay tigre sur papier la boo effet rek mu daanu. maanaam affaire bi du mat sax une semaine wala 2 semaines maximum et tu seras le plus grand président de l'histoire tu seras même plus grand que Ronald Reagan tu rentreras dans l'histoire par la grande porte. Trump dafa vaniteux Trump dafa bëgg kuy caresser ego am israélien jaar ko ci loolu léegi nag comme il se dit moom ci boppam que ne moom mooy reconstruire l'âge d'or Amérique bi mu faloo ba léegi loolu la nekk di vanté wu bëgg naa yokk ci palmarèsam ginnaaw bi mu dugalee ci palmarèsam nekk président boo xamante ne def na premier mandat dem keneen ñëw mu ñëwaat gañewaat élection def un grand comeback léegi nag bëgg naa boole ci palmarèsam noonu Amérique bi nga xamante ne kenn musu koo laal moom moo ñëw daaneel ko moom moo jox Amérique sa grandeur benn. ñaareel bi mooy hybris bi nga xamante ne moo ko dal ginnaaw bi événement wu Venezuela ay amee. Maduro ni mu yàggee ci Venezuela régime chaviste beeg nangam ak nangam mu ñëw affaire bi jàll nii comme du beurre foogoon na ni Iran tamit affaire bi noonu lay jàllee bu ko defee bu accumuler ñaari succès à l'espace de 3 mois wala sax 2 mois parce que bii janvier la woon bii bu nekkee février wala mars dafay nekk à l'espace de 2 mois donc ça sera grandiose ça sera extraordinaire comme ni mu koy waxee àdduna bi danañ ci wegee Amérique ñi ko wegul sax danañ ko bàyyi xel. ñetteel bi mooy Trump en quelque sorte c'est un peu bizarre mais man jàpp naa ne lu mu gëm la mooy Trump dafa jàpp ne dafa am vidéo bu rëy boo xamante ne nii la chance lui sourit fu mu mënti jublu maanaam lu mu dugg daf ci am chance bu tente il suffit juste mu tenter et ça va passer maanaam il croit à son étoile comme ni ab mbër mën a gëmee ne jour bi jouram la vidéo rawxaanu lamb gi moom la àndal bu demee day daal. donc Trump gëm na loolu ba jàpp na ne fu ñeneen ñi di échouer moom su fa ñëwee du échouer he's not a loser et ñeneen ñi they are losers et daf koy vanté woo sax léeg-léeg même ci ay discours am I don't like losers bëgguma kuy perte man duma perte man nangam ak nangam so il pensait que su ñëwee dugg ci Iran son étoile lui sourirait et puis ça va passer bon beneen affaire bi nag mooy affaire géopolitique digganteem ak Chine ak yooyu noonu loolu c'est xam naa ñu bari yéen ñëpp xam ngeen ko. léegi lii yëpp taxoon na ne calcul yi stratégie mi defoon moo doon affaire bi du durer lu ëpp 5 jours en réalité 4 jours sax lañ ko waxoon mais 5 jours comme délai de marge en fait 5 jours lii la calculé woon jusqu'au soir du 28 février bi muy jël décision bi 5 jours la décidé woon pour affaire bi passé missile Tomahawk yi nga xamante ne moom la ñu prévoir woon Amérique ci stock de missiles Tomahawk il a environ 4000 missiles 4000 missiles yooyu noonu il y a environ 3000 qui sont le stock stratégique mais ci 3000 yooyu à part 3000 yooyu am na 1000 boo xamante ne utilisable la ñoom la ñu prévoir woon ne ci 1000 yooyu noonu danañ ci génnee benn 300 wala benn 150 pour utiliser ko contre Iran et ça va suffire buñ ci boolee yeneen bombe yeeg yeneen genre intervention yeeg yeneen kii mais Tomahawk moom environ 150 200 300 c'est-à-dire actuellement fi may wax ak yow ni Amérique épuisé na ci stocku missile Tomahawk yooyu noonu lu jege 900 foo xamante ni dafa prévoir 150 utiliser na fi lu jege 900 déjà
te aajoom fajoogul li mu bëgg a amagu ko kon déjà 1000 utilisables yi sax ñu ngi koy waaj a franchir donc c'est très critique te missile Tomahawk du benn café boo xamante ne da nga koy defar en 2 secondes wala en 2 minutes beneen bi mooy tey boo gisee bourse yi ci Amérique ak marché yi ni cours bi di yéegeeg ni affaire yi di flambé woo prix pétrole bi baril bi mu ngi nekk diggante $111 ba $115 te à tout moment mën na yéegaat ba $120 $130 $150 donc c'est déjà un risque pour moom lu mu xalaatul woon ne dana ko jaral 5 milliards maanaam dana ko coûter 5 milliards de dollars actuellement on parle de 40 milliards de dollars te son ministre à la guerre dem ba laaj rallonge budgétaire ci congrès bi pour 200 milliards de dollars de plus pour guerre bi sans compter li Israël di perte mais moom Trump képp léegi sur le plan économique ça lui coûte cher kon su arrêté fii c'est déjà trop cher su continuer ça lui coûtera davantage plus cher mais su arrêté ce sera une défaite géostratégique boo xamante ne gëwuma ne l'empire américain mën na ci relever waat maanaam am na yenn défaite yoo xamante ne mbër su ko amee pour mu jugaat du yomb comme défaite bi dal Yékini ci Balla Gaye défaite stratégique bi Amérique su ko amee ça sera fini pour l'empire américain il va rester une puissance mais l'empire américain moom ça sera une histoire pour moom ça sera fini donc ñaari option la am mooy benn full scale war mu def guerre généralisée envahir territoire ay territoire def invasion terrestre def guerre générale quoi su ko defee il encourt des risques énormes de perdre des centaines voire des milliers de soldats sans un succès assuré amul lenn lu koy garanti la su defee loolu dina ci am succès benn ñaareelu option bi mooy mu arrêté dëgg frein bi ne you know what éliminer nañ Khamenei on a gagné la guerre et on s'emballe su ko defee défaite stratégique la et boobu wa allahuma murud maanaam li arab yi di wax ne wa allahuma murud ñaari benn boo ci tànn jàpp ne moo gën a neex moom moo gën a weex moom mooy xar Trump ci ñaari lu tax mooy bi muy commencé guerre bi détroit d'Ormuz bi était ouvert tey détroit d'Ormuz bi c'est fermé bi muy commencé guerre bi Iran contrôlé wul woon détroit d'Ormuz bi circulation bi c'était libre à tout le monde tey Iran mooy contrôlé détroit d'Ormuz bi amul kenn ku ci mën dara adduna bi ñëpp a ngi toog di seetaan bi muy commencé guerre bi Iran pare woon na pour négocier pour ñàkk am arme nucléaire tey bi mu déclaré guerre bi y a 1000 chances que waxuma la Iran képp waaye yeneen réew xalaat am arme nucléaire à commencer par ñeent ñi ma leen wax wala ñett yi Égypte Turquie Arabie Saoudite sans oublier Indonésie aussi ak Algérie ak Maroc ndax Algérie ak Maroc c'est une longue histoire boo xamante ne il faudra un jour ñu ñëwaat ci aussi léegi kon tey jox na argument ñoo xamante ne xëy na xalaatuñu woon am arme nucléaire ñu ngi xalaatu am arme nucléaire balaa muy tàmbali guerre bi base militaire américaine yëpp a ngi doon fonctionnel ci région bi tey ji base militaire yi nekk ci région bi Amérique am yëpp mën nga wax ne 98% ci ñoom ils sont hors service. Trump bi muy commencé guerre bi ay radaram yu cher yi nga xamante ne yenn mat nañu $1 milliard yëpp a ngi doon fonctionner tey jii li mu am ci radar yi fonctionner ci région bi dañ leen di compter te yi ci gën a cher yëpp détruire nañ leen. bi muy commencé guerre bi baril pétrole bi matul woon $70-80 tey baril pétrole bi mu ngi $100 et quelques. bi muy commencé guerre bi Iran dafa nekkoon sous sanction monnaie bi di flambé wu di chuter di nangam ak nangam tey Iran mu ngi voté benn loi ci seen assemblée bi que ne même passage bi ci détroit d'Ormuz bi rial et rial iranien bi lañ koy jaayee maanaam on peut pas trouver balaa muy commencé guerre bi moo amoon daanaka certitude et pleine chance pour gagner mi-terme yi di ñëw tey jii il y a forte chance mu perte mi-terme yi voire même certitude que daf koy perte
bi muy tàmbali guerre bi y avait de fortes chances que bu fi jugee ku bokk ci MAGA ak Trumpisme moo koy wutu tey y a de fortes chances que bu fi jugee wee démocrate yi ñooy ñëwaat bi muy commencé guerre bi inflation bi ci Amérique dafa nekkoon en baisse tey inflation bi mu ngi nekk en hausse donc boo xoolee ci mboolem côté yi défaite la boo xamante ne ni maanaam su ko géntoon ci gént rek du ci dugg bi muy commencé guerre bi pétrole Iran bi dañ koo sanctionné woon pétrole russe bi dañ koo sanctionné woon tey bi mu tàmbalee guerre bi jafe-jafe yi tàmbali mu ngi commencé di lever ay sanctions ci pétrole Iran bi ak ci pétrole russe bi maanaam russe ak Iran ñu ngi continuer di jaay seen pétrole as usual et bu ko arrêté fii lu mu koy jural le dollar perdra sa valeur comme monnaie de réserve internationale ñaareel bi les États-Unis perdront leur crédibilité comme un allié fiable parce que tey bu ñu demee ba yenn réew yi ci Moyen-Orient bi di xalaat naan lan la ñu alliance avec les États-Unis du jural parce que États-Unis protégé wuñu base américaine yi amaluñ ñu njëriñ bu dul ñu créer ay problème di ñu attirer ay ennui mooy tey su guerre bi yemoon fii alliance yu baree bari ci àdduna bi danañ ko remettre en question seen diggante ak États-Unis ay alliés yu bari danañ remettre en question seen alliance ak fiabilité allié bi allié boo xamante ne su mbir yi méttee missile intercepteur yi mu amoon ci sa dëkk daf koy retirer yóbbu défendre Israël ndax daf lay wan ne yow doo priorité Israël mooy priorité boobu di nga continuer di ko dénk sa dund koo xamante ne su méttee mu tëj buntu këram bàyyi la ci biti kooku di nga continuer di ko dénk sa dund tu mettras pas ta vie entre ses mains bi muy commencé guerre bi États-Unis kas néew amoon na ak wegeel guñ ko wegoon amoon na crédibilité bu mu dese woon tey bi mu tàmbalee guerre bi États-Unis amatul benn crédibilité bu muy waxee ci international wala ci droit international wala ci agression ba nit ñi déglu ñenn képp ñoo koy déglu mooy c'est larbin ñi nga xamante ne bu États-Unis tëflee ñu sëgg mar maasi européens yi képp waaye amatul benn crédibilité sur le plan international di wax ci ay violation ak ay droit international ak sur quoi que ce soit maanaam tey li Russie def États-Unis mënoon ko joxoñ baaraam ne ko da ngaa def agression de droit international tey amatul lu mu wax. C'est-à-dire, c'est incompréhensible, mais aussi incompréhensible que cela soit, Trump dafa jël boppam yóbbu boppam ci poubelle histoire jël États-Unis ak réputation yóbbu ci poubelle histoire dugal fa boppam et doo xam lu koy expliquer en fait ndax tey su guerre bi arrêté fii ba Iran commencé contrôler légalement détroit d'Ormuz bi mooy ne réewu arab yooyu yëpp seen arrogance bi ñu nekkee woon ak seen liberté économique bi ñu nekkee woon mënatuñu koo am lu dul ci lu neex Iran mais ñaareel bi mooy Iran affaiblissement économique bi ñu ko doon affaiblir mënatul wéy Iran dafay nekk une puissance économique bu am influence boobaa am na yenn sanctions yoo xam dootoo ko mën a teg parce que boo ko tegee am na mesure de rétorsion yu lay teg te xoolal ñam naa ko mu neex bàyyi naa ko amul fenn Iran ñam nañ tëj détroit d'Ormuz bi neex na gis nañ lim leen jugal na la leer ne saay bu occasion amatee Iran dana jéem a contrôler détroit d'Ormuz bi wala yeneen détroit waxuma la Iran képp mais yeneen dëkk yi am yenn contrôle ci yeneen détroit yi tamit loolu nañ ko boole ci seen stratégie commencé ko ci Malaisie ak détroit de Malacca jaaree ko ci Chine détroit de Taïwan Égypte ak détroit canal de Suez Yémen ak Bab el-Mandeb Turquie ak détroit Bosphore Maroc ak détroit Gibraltar c'est-à-dire léegi adduna bi yëpp ngi toog di seetaan parce que guerre la wax maanaam guerre woo xamante ne dañoo toll ci jamono internet ngay gis ngay seetaan guerre bi en direct ñëpp a ngi gis li xew nekkatul guerre woo xamante ne dafay dem ba jàll ñu bindal ko ci ay livre d'histoire nga ñëw di lire ñëpp a ngi téye seen bic di noter ñëpp a ngi jël leçon faiblesse yeeg point fort yeeg agression yeeg violation yeeg crime yeeg faux pas yeeg ñëpp a ngi jël stratégie yeeg ñëpp a ngi jël façon arme yi ñi mën a copier sax ñu ngi copier di def ak façon drone yi ak nangam maanaam ça va redéfinir encore la stratégie des États-Unis mais seen capacité de projection parce que tey su Iran demee ba mën a mettre hors combat ñaari porte-avions américains mooy ne joxe na leçon ci bépp dëkk bu amati problème ak États-Unis li ngay njëkk a ciblé mooy capacité de projection
maanaam c'est une leçon boo xamante ne ça sera gravé dans les livres d'histoire surtout histoire militaire ku amati problème ak benn puissance militaire jéemal a attaque capacité de projection am njëkk ñaareel bi attaquer capacité de détection am mooy radar am soo ko aveuglé ba pare nga doog commencé xeex ak moom donc lu muy def lu dul ñaari phrase yu jub Trump mënu ko wax fi mu toll nii dafay wax dara ci avion bi bu wàccee avion bi wax lu uuteeg la mu waxoon maanaam wax lu weddi la mu waxoon ci biir avion diggante yéeg avion ak wàcc avion daf ci wax lu contradictoire ci benn discours Trump daf ci wax lu contradictoire maanaam 10h30 dafay wax dara 10h35 wala 10h41 mu wax lu uuteeg la mu waxoon 10h30 ci benn discours. voilà ce que ça mène bu fekkee da ngaa nekk un inculte boo xamante ne bi jàng jotee jàngi woo da ngaa demoon uti xaalis ak di boulot jékki-jékki hasard des histoires yóbbu la nga nekk président ba pare nga nekk di defi fi dof xam nga bu doon quelqu'un qui a une tête froide bu mel ni Poutine wala Xi Jinping au moins di nga xam ne ñii xam ne li ñuy def maanaam du ñu hasardé wu parce que li ko utalee ak Poutine wala li ko utalee ak Xi Jinping mooy ñoom au moins balaa ñuy def dara danañ calculer tadaayaat yi mu mën a am yépp xoolal Poutine provocation yi ko Ukraine di def ak yi ko occidentaux yi di def lépp muy garder sang-froid mais xoolal Trump moom kenn provoqué wu ko moom mooy toog di menacer xëy di menacer comme dof ay danaa def nangam danaa def comme ko dof et voilà le résultat maanaam tu conduis ton pays à sa perte malheureusement wala boog heureusement sax laa mën a wax parce que adduna bi comme ni ko Emmanuel Todd waxee rek le monde sera en paix le jour où la puissance américaine sera détruite bis bu pays bi perte dooleem rek adduna bi nekk si jàmm. macha allah li nga wax léegi nag sax ci minute yooyu gis naa CNN def ci benn montage bu xorom boo xam ne nii ci même discours bi ñu wane li mu wax ci minute bi ak li mu wax ci bi muy ñaari affaire yu opposé wu carrément gis naa CNN def ci benn montage aussi li nga wax tamit ci ni mu jëlee popularité wala boog sànni ko ci poubelle ba wala dara wax nañ ne bokk na ci dugg na fi mu ne nii ci liste président yi gën a impopulaire ci pendant seen mandat maanaam mu ngi dugg ci foofu maanaam seen popularité ni muy wàññeekoo ci pendant seen mandat nee nañ dugg na foofu. beneen bi nga doon wax tamit ci maanaam fi mu teg boppam te xëy na àggu fa defe naa terme loser sax la woowee yeneen président yi ci bi muy wax ci Ben Salman parce que dafa jàppoon ne damay nekk comme yeneen président yi fi jaaroon loser yi comme beneen loser président yi comme yi fi jaaroon daal yaakaaroon na nekkut ne day xam nga kiis mayaas comme ni mu ko waxee noonu terme yooyu la utiliser donc ko yooyu yëpp feeñ na ci biir info yi ngay mujjee am ci semaine yi yëpp mooy xam ci minute yooyu la ak lépp feeñ na ci. dafa am tamit benn info buy wax ne France dañoo lànkal Amérique mu jaar ci espace air espace am pour livrer dara lu jëm ci Israël ba ñu ne israéliens yi da cee mer espagnol yi tamit dégg naa ñuy wax ju même chose loolu lu mel noonu loolu dafay dugg ca la européens yi meloon seen naafeq gañ meloon nga yaakaar na ci lay dugg ba léegi wala parce que loolu dañoo wax ne Trump moo ko wax ne Trump moo wax ne France Emmanuel Macron dañoo interdit pour ñu jaar ci air espace am pour livrer Israël ay lu jëm ci mbirum armement ak yooyu. ñu wax ne israéliens yi tamit ñu ngi commencé di suspendre maanaam lépp loo xam ñu ngi ko doon jënd ci France damaa xamul nag ñoom fi guerre bi toll may na la ñuy suspendre dara am déet loolu loo ci xalaat. Cheikh Baye yaa la gars yi tàppate waale waay 180 personnes mun ñu àgg sa saaka. ay ca mbokk yi ngir yàlla tàppate leen 180 personnes wala 170 fu ñu dajee moom war nañoo dépasser 86 cas. te tapotage bi dafay téye live bi en fait pour live bi mën a tenir bañ a tëb ak yooyu bon jàpp ma ne bu France bi wér na bu Espagne bi moom par contre wér na mais jàpp ma ne bu France bi wér na d'ailleurs gis naa benn vidéo sànq xëy na mën naa ko xoolaat su ma ko gisee ma tegal leen ko ci télé France yi yaakaar naa seen news la xaw ma maa ngi gis Pascal Pro di ko weddi ak tweet Trump boobu noonu ñu ne dañoo Trump dafa jaawale dafa jaawale France ak Espagne xaaral ma xool tweet bi mën naa dinaa ko gis. beneen bi mooy comme ñeneen ku ci am question yu kii tamit nga préparé ko pour question te aussi ñuy dimbali ñiy def demande ñuy bàyyi wala xel parce que bu ñu leen yégalee te yéguñu ko mën nañoo bañ a tëj seen micro te fekk xam nga bàyyi wala xel jotaay yooyu tamit.
naa ne àdduna bi voilà mu ngi nii xaaral ma tegal leen ko ngeen dégg. Mohamed est-ce que doo déplacé bind bi tuuti. S'en souviendront. C'est absurde. Il faut qu'on vous parle des tweets de Donald Trump, parce qu'il s'en prend Quelle à série la là? France, nommément. On va vous en dire davantage, on découvre. Moi, je découvre le tweet, je ne le connais pas d'ailleurs. On va le Non, découvrir effectivement. Alors, effectivement, ils s'en prennent aux alliés. On va parler du détroit d'Ormuz parce qu'ils les accusent de ne rien faire pour libérer ce détroit d'Ormuz, alors que vous aussi, vous avez besoin du pétrole. Et il s'en prend également à la France. Regardez, la France a interdit le survol de son territoire aux avions chargés de matériel militaire à destination d'Israël. Donc, les États-Unis s'en souviendront. Regardez, c'est après. Elle s'est montrée très peu coopérative face aux bouchers de l'Iran, désormais éliminés. Les États-Unis s'en souviendront. C'est absurde. C'est absurde. Effectivement, l'accusation portée ici à la France, visiblement, Isabelle, il y a une confusion. Allons bon. Je pense qu'il nous confond effectivement avec l'Espagne, qui Ouais. a interdit son espace aérien hier. Bon, pour les Américains, Attendez, hier, l'Espagne a interdit interdit son espace aérien, en fait, et donc aux avions militaires américains. américains. Et effectivement, je pense qu'il nous confond avec l'Espagne. C'est assez clair. Vous savez, c'est la citation de Mark Twain que je vous disais hier, qui était pourquoi avons-nous inventé les guerres pour que les Américains apprennent la géographie. Bon, ben, là, manifestement, il ne fait pas vraiment la différence entre nous et l'Espagne. Ouais, et l'Espagne, dès le début du conflit, avait refusé que les États-Unis utilisent des bases sur son sol pour mener des frappes, et donc ça avait obligé une quinzaine d'avions à bouger sur d'autres bases en Europe. La France, elle, par contre, a autorisé des avions ravitailleurs à venir notamment sur la base d'Istres, à condition normalement de ne pas mener de mission offensive en les utilisant. Mais elle autorise les avions en tout cas. C'est assez mal payé, parce que s'il y a un pays d'Europe qui a déployé des moyens sur le plan défensif dans le cadre des effets collatéraux de cette guerre, c'est bien la France. Enfin, c'est vraiment. Alors là, Donald Trump devrait. Non, mais il devrait tout de suite faire un tweet pour rectifier le tir, parce que la France a été le seul pays des 27 de l'Union européenne à déployer le Charles de Gaulle avec des Rafales qui honorent l'accord que nous avons avec les Émirats arabes unis. Nous engageons des moyens du contribuable français, nous engageons nos troupes, nous engageons nos meilleurs avions pour défendre les pays du Golfe qui sont attaqués par la République islamique d'Iran. Je trouve que ce message de Trump fait vraiment tâche. Qu'en pensez-vous, amiral? Oui, c'est exactement ça. On respecte nos engagements avec les Émirats arabes unis, avec le Qatar, avec le Koweït. Donc, on a mis en place sur décision publique défendre nos ressortissants, défendre aussi nos alliés dans l'ensemble du Moyen-Orient et Proche-Orient. Je pense à Chypre aussi et au Liban. Et puis, si on revient un peu en arrière sur le déclenchement de la guerre le 28 février, je peux vous assurer qu'il n'y a pas eu de coordination avec les pays européens, la France, l'Allemagne, la Grande-Bretagne. Nous avons comme des hommes sur place, dans le Moyen-Orient, nous avons des ressortissants français, et tout ça, ça a été fait sans qu'on soit consulté, si j'en comprends les déclarations du président de la République. Donc ça, pour nous, ça a quand même été, quand même quelque chose de très surprenant, qu'on soit pas consulté, alors qu'on a des forces sur place, avant qu'ils engagent les frappes sur l'Iran. C'est très nouveau, ça. Il est 20h30 au Japon. Il faut qu'on vous parle des tweets de Donald Trump, parce qu'il s'en prend. Voilà un peu bon gisaguma nag communiqué officiel bu gouvernement français démentir li Donald Trump bind, mais télé bi quand même télé bu kii la ci France te voilà comme ñoom bind nañ ko waxuma ne wala ñoom démentir nañ ko waxuma ne dëgg la wala du dëgg dinaa continuer xool ba xam bu dee gouvernement français bi dinañ confirmer wala ñu infirmer loolu mais bu Espagne bi moom sax na moom. LCI ak BFM TV ak yu mel noonu fan yi dafa xaw a neex daal boo leen dee xool ñuy wax ay baax ci Iran day man ne daa mu ko neex man loolu. non mais sëñ Iran loo xam ci mbër moo yéene mu daanu te mu wan la ne il est fort maanaam seen yaakaar moo tas goo xamante ne ni
da nga lay dégg man ci LCI laa déggee fan yi nit ku toog ne leen mais c'est difficile à concevoir mais l'Iran tient la main, l'Iran mène la guerre xaw ma lan ak lan tient tête ma ne am na lu bees ci àdduna bi lu ma yëgut c'est-à-dire bu ñu demee ba LCI mooy wax ay mbaax ci Iran c'est que àdduna mu ngi waaj a tukki sérieusement. salaamaaleykum wa rahmatulah. li mooy li gën a xaw a kii daal ci côté boobu. maa ngi tàpp tuddee live bi Cheikh Bara teg trompe rek yaakaar na TikTok 6 point dana maye cadeau yi na kenn essayé ba xam dina def. maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ngeen tàppate mbokk yi pour live bi au moins mu tenir te di jaajëfal ñu doon maye cadeau ñëpp ñoom crypto ak S2D ak roi d'Afrique Minal Khadim Ahmadou Bamba Assane Tamaate yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal mais tàppate leen s'il vous plaît tàppate leen. wala boog ñu bàyyi géopolitique bi ñu oo majalisiens yi ñëw continuer daa mel ni yéen majalisiens yi ñoo leen gënal de. salaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Baye ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. majalisiens yi ñëw laaj leen ana yàlla ba xam. waaleykum salaam Moustapha na nga def. waaw sant yàlla bu baax ñu ngi nuyu bu baax di siyaare sëñ Irada moom ak sëñ Mohamed ñu ngi siyaare ñëpp. man nag sama laaj dama koy jëmale xam naa ci li nga doon wax ci lu jëm ci wàllu détroit d'Ormuz bi ndax damaa gis ne Trump dafa mel ni guerre bi muy tàmbali objectif am moo doonoon maanaam daaneel régime bi nekk Iran mais dafa mel ni guerre bi lu mu gën a avancé maanaam objectif yi dafay sensé dafa mel ni jamono ji ci li mu gën a concentré wu mooy détroit d'Ormuz boobu ba cay wuyu ay wàllu mais réew yi muy woo pour ñu wàllu ko yëpp dafa mel ni ñoom ñëpp dañoo taxaw maanaam banque seeni loxo maanaam gisoo ne loolu maanaam benn échec la bu mag a mag ci États-Unis mais benn ngañaay la bu rëy a rëy ci Iran en même temps ndax réewi Occident yi ndax ñoom foofu amul benn ragal buñ ragalee Iran ba tax li leen Trump di woo nanguwuñ ko cee wuyu. Cheikh Baye daa mel daa génn de xam naa. dana ñëw xëy na dafa am ci soit appel wala dara xam naa dana ñëw pour àggale si gars yi bëggoon ko jox ay cadeau te fekk ñu suspendre ko bu dee 7 minutes yi la armé leen rek bu 7 minutes di jàllee rek ngeen dóor ko Mohamed moom jot may cadeau Mohamed borom live bi caaxaan képp ci la nekk. Israël maye cadeau ba xam dina dem. non wax nañ ne dañ ko suspendre gis naa ko bind ne dañ ko suspendre pour 7 minutes. dañ ko suspendre man li ma la wax xam naa ko bu baax yooyu yii la ko def yaa ngi fa la def fi ni mujjee moo suspendre sa compte bi bu yàggee mujj ñu demee ba bannir la te Sénégal jëru ko. dama ne dañ ko suspendre pour 7 minutes donc kon képp ko bëgg a may cadeau armée say ba 7 minutes di jàllee rek nga may kii ndax logique Ibnou Sam moom dafa mel ne doon na fi intéressant mais dafa laa seetaan wala gars yi dégg ñu. waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Bara rek a posé. donc dama bëgg a laaj ab laaj ak te wàcc mu ngeen téyel ma ko rek. bisimilah. maa ngi seera bu baax tey tub yor nag. ba live yi dama koy wër ci TikTok bi rek waaye mënuma koo gis yàlla dogal na man moom ci seen YouTube rek laa yem moo tax ma retard lool. seen YouTube ba. waaw kay laa yem waaye dara doo war a yàlla xam na ko. maa yegg si Cheikh Baye wax dëgg yàlla. aboneel ci Cheikh Baye abonné ci Mohamed yaakaar naa ñaari espace yooyu bu la rëccut mën na laa bañ a rëcc. mooy borom laaj bi ak ki nga xam ne moo nekk en pause ñaari yooyu daal yaakaar naa boo ci abonné ci ñaari endroit yooyu laa gis muy am. waaye suñu Cheikh Baye. Cheikh Baye waaw li nga koy laaj kii ko parce que dafa pause fi mu ne nii xëy na mu ñëwaat léegi. Iran liñ amee ak Amérique liñ amee waaye toujours rek day bàyyi benn réserve ci Amérique pour seen puissance. may laaj ndax il da xar la xaw ma bi nga xam ne moom la Amérique wax nañ moom la bëgg a jël ndax moom jàpp na ni maam Amérique mën na faa téye dara wala déet loolu daal moo doon sama laaj wala yenn ci îles yi Amérique bëgg a sóobu daal ndax jàpp na ni ak Iran li ñu waxee ne ñoo ngi leen di xaar ñu ñëw ndax jàpp na ni Amérique bu xasee ba dugg mën na cee jël dara comme ni ko daan defee ci yenn réew yi déet loolu moo doon sama laaj.
incha allah bu ñu xëy na moo kii ci loolu man nag loolu moom jàpp naa ne américains yi ñu ngi koy dal comme plan mais yaakaar naa plan maa ngi séentu faneen man fii la ñuy wax ba nit ñi dégg ko waaye maa ngi leen séentu faneen maa ngi xalaat ñu duggee beneen côté bu jàpp naa ne Iran moom mi ngi bàyyi xel ci côté yëpp. mais ak il nag jël ko ndax xam nga il moom boo koy jël si da ngay foog nga jaar ci bateau foog nga atterrir fenn am na yenn genre bateau yoo xam ne ay véhicule blindé ñoo ciy nekk nga xam ne booy jël benn île da ngay ñëw ba egsi rek wàcce bunt bi mu tege ci suuf si oto yi wàcc genre yu oto yooyu américains yi am nañ ci lu mat 30 lañ wax su ma juumut iranien yàq nañ ci 6 yoo xam ne mi ngi woon xaw soit Qatar xuma Émirats lañ ko yàqee mais yàq nañ ci lu mat 6 loolu dégg naa ñu koy wax Cheikh Baye ñaan na bisimilah Cheikh Baye xëy na nga laajaat ko wala mu dégg laaj bi. ok sëñ Cheikh Baye ñu ngi siyaare bu baax. hello ziar sang bi. jërëjëf bu baax a baax ci xam-xam bu sell bi ak yaatal yéen ci doon. man laaj bi may laaj rek mooy Amérique li leen tax a jóg ñu ne maam dañoo ñëw ngir nangu benn ci île Iran yi ñuy wax île Harga may laaj ndax jàpp nga ne ak Amérique puissance bi nga xam ne moom ngay wax ni moom la ñu am mën nañoo ñëw bu ñu ñëwee ngir jéem a nangu île yooyu danañ ci mën a am dara wala déet loolu laa ci bëggoon a xam sa position ndax dama lay bàyyi xel bu baax a baax ci guerre bi wax dëgg yàlla. maa ngi lay jaajëfal bu baax xam naa sëñ Moussa nga baal ma de da nga commencé poser sa question bi ma amoon urgence bàyyi woon téléphone bi génn xam naa après nga kiiwaat léegi mbokk mi dinaa la tontu mais damay ñaan su ma la tontu ba pare da ngeen di wax ci leneen xëy na ngeen wax ci Mame Ndiaye Savon wala ngeen wax ci majaliciens yi en attendant mbokk yi tapoté bañ mat 200 cas ñu doog a ñëwaat ci géopolitique bi. incha allah xaaral ma man xam naa mën nañ maa wàcce sax ma tapoté ci suuf man laaj boobu rek moom yitteeloon. bu ngeen tapoté bañ mat 200 cas su ngeen tapoté woon su matul 200 cas nag moom ñu arrêté ko fii parce que wax dëgg yàlla moom. maa ngi tapoté. d'accord Mohamed mënul taal live fam bi depuis ci suba ba léegi. maanaam 200 cas mënuñ kaa am live bi di tëb cadeau yi nanguwul a jàll xam nga yii yëpp nag wax dëgg yàlla ñoo ko war a éviter suñu bopp ngeen jàpp ci rek s'il vous plaît léegi mbokk mi question bi nga laaj man wax dëgg yàlla guerre bu toll nii bëgguma ci demee fanatisme ay diw mën na diw mënul diw mën na diw mënul mel ni trop parti pris loolu xëy na ci mbiru làmb yi ak ci kii mais quand on veut être réaliste il faut savoir que yow am nga loo mën sa adversaire bi am na lu mën man Iran laa faral comme ñun ñëpp ci li ma njort fii sauf wahhabiste yi mais il faut savoir que Amérique du réew mu ndaw du réew mu ndaw ci wàllu doole du réew mu ndaw ci wàllu matériel du réew mu ndaw ci wàllu ay doomu aadama ci militaire maanaam nombre de militaire laa bëgg a wax du réew mu ndaw ci wàllu alal ci budget militaire am na dégâts yu bare yu Amérique mën a def àdduna bi waxuma la Iran képp maanaam Amérique mën na extendre la vie sur terre am na capacité bi Israël kazalika du réew mu ndaw ci wàllu militaire donc su Amérique ne dafa bëgg a occuper benn île wala occuper benn kii mën na ko wax dëgg yàlla bokkuma ci naan ay mënu koog sañu koog mën na ko sañ na ko te su ko defee dina ci maanaam mën na occuper ay suuf laa bëgg a wax léegi nag ginnaaw bi ñu waxee loolu ba pare ba mu féetee boor doo ko jàngat nag bu ko defee lu ko ciy fekk ak naka la Iran di réagir xam nga mu ngi mel ni nit ñëw ne la non Amérique mënul yàq benn ville de missile souterrain bu Iran am nangam ak nangam kooku daf lay wax dafay xool li nga bëgg a dégg mu di la ko wax rek Amérique am na capacité causer Iran ay dommages yoo xamante ne nii dina ko jural ay at balaa mu ci kii relever waat mais c'est ainsi va la guerre innaha al harbu tadribu wa tudrab guerre la da ngay dóor ñu lay dóor da ngay joxe ay coups yu metti mais da ngay recevoir ay coups yu metti itam léeg-léeg mën nañ la dóor coup bu la kawoote loo sax mais mbir mi nekkul foofu essentiel bi mooy l'aspect final bi la victoire stratégique loolu mooy objectif bi donc bañ a versé wu ci analyse bu biaisé boobu noonu analyse bu partisane boobu noonu non Amérique sañu koog mënu koog ñemewu ko sur le plan de la planification militaire Amérique am nañu ay tête duñu ay dof am nañu ay généraux yu mën a planifier yu mën a bind ay doctrine mais de l'autre côté tamit iranien wane nañ ne duñu ay dof am nañ ay généraux am nañ ay soldats maintenant Iran mën na bàyyi Amérique mu jël île de Kharg amul problème
mais dafay nekk comme jël bi Eumeu Sène jëloon tànk Modou Lo bi. Voilà la stratégie da nga koy bàyyi mu jël sa tànk amul problème mais lan moo ko ciy fekk bu ko jëlee maanaam ku xam Iran xam ne amul benn problème ci idéologie am ak ci histoire am mu blow up île de Karg bi yëpp blow up nuñ koy mën a waxee ci olof sax maanaam explosé ko wala tasaare ko. voilà faire exploser île de Karg bi yëpp Iran mën na koo def maanaam su demee ba xam ni mënul récupérer île de Karg bi militairement soldats américains yi bëri nañ fa mu gis ne su explosé loo maanaam su miinee île de Karg bi explosé loo ko lépp quitte à ce que mu perte ay puits pétrole am dana ci amee bénéfice rey ay milliers de soldats américains Iran mën na koo def loolu du benn problème may leen ma tuuti. Iran mën na def loolu amul benn problème ci def ko parce que c'est pas la fin du monde après dañuy recommencer waat à zéro comme ni ñu yàqee ay université am daf koy reconstruire comme ni ñu yàqee ay rampe de lancement missile am daf koy defaraat ainsi de suite ainsi de suite donc voilà politique de la terre brûlée boobu merci beaucoup user politique terre brûlée boobu Iran mën na ko def su ko laajee parce que dans l'histoire wane nañ ne def nañu ko ku jàng histoire Perse mës nañoo brûler seeni dëkk entier comme ni waa Union soviétique brûlé woon Moscou ak yenn villes yi bi leen Staline kiyee loolu du benn problème ci ñoom maintenant américains yi am nañu ay yoon yu ñu mën a jaar du détroit d'Ormuz bi kese la ñu mën a jaar ay bateau amphibie mën nañu jaar ci Irak am nañ fi ay soldats mën nañu jaar ci Koweït mën nañu jaar ci Arabie Saoudite mais problème bi mooy fépp fu ñu mën a jaar iraniens yi dañoo déclaré ne réew moom noonu et même ci droit international réew moom dafay nekk co-belligérant et boobaa dafay légitime ci Iran mu attaqué réew moom noonu yaakaaruma ne dina am ay réew yu hasardé wu surtout Koweït dina hasardé wu ci di def loolu parce que y a de très très gros risques ci un renversement de régime ci biir Koweït ak ci Bahreïn donc ils vont pas s'hasarder bàyyi seen dëkk bi ay soldats américains di fa déparé pour dem occuper île de Karg beneen problème bi mooy man jàpp naa ne mën naa am ma juum nag mais jàpp naa ne américains yi le fait que ñu nekk di annoncer île de Karg bi yëpp dañuy bëgg a signaler droite pour jàdd gauche xëy na seen objectif du île de Karg bien vrai que il faut pas sous-estimer la bêtise humaine seen ndof mën na leen a yóbbee loolu ko xam Donald Trump ak ndofam mën na kaa yóbbee mu signaler fi mu signaler ba pare jàdd fi mu jàdd mais s'ils sont intelligents wala boog bu dee mën nañoo analyser mbir mi ci second kii mën nañu jàpp ne seen stratégie bi dañuy signaler gauche pour jàdd droite c'est-à-dire dañuy wax ne île de Karg la ñuy bëgg a jël moom la ñuy viser pour pétrole beeg nangam tout en visant en réalité ay île Abou Moussa wala yeneen îles yi nga xamante ni ñoo gën a jege détroit d'Ormuz bi pour mën a contrôler ouverture détroit d'Ormuz bi parce que en définitive lan mooy seen objectif ñett la wala ñeent benn bi mooy contrôler pétrole Iran bi fu muy jugee île de Karg fu muy jaar détroit d'Ormuz donc su détroit d'Ormuz bi fermé woo même su pétrole bi jugee île de Karg du jàll donc il faut que île de Karg bi soit détroit d'Ormuz soit ouvert kon soo jëlee île de Karg contrôler ko iranien yi tëj détroit d'Ormuz pétrole bi nga contrôler amul njëriñ lu bari sauf bu fekkee da nga koy jaarale ci biir Irak jaarale ko ci nangam long story n'est-ce pas loolu mooy première stratégie bi mooy mettre la main sur l'île de Karg deuxième stratégie bi mooy contrôler les îles yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wetu détroit bi mooy île Abou Moussa yeeg yeneen îles yooyu ay Toman ak xawma lan pour mën a maanaam comme ay poste frontière lañu boo leen contrôler tu contrôles les entrées et les sorties pour mën a contrôler effectivité wu ouverture détroit d'Ormuz bi ñetteelu stratégie bi mooy mettre la main sur l'uranium enrichi à 60%, les 460 kilos d'uranium enrichi maanaam dans ce cas ay forces commando la ñuy jël ay forces spéciales delta yoo xamante ne nii dañuy cibler fan la uranium bi nekk
ñu def fa ay descente parachute avec une couverture aérienne pour jéem a jël uranium bi wala jéem koo exploser sur place. lu mën a nekk la te lu mën a bokk ci seen stratégie la il faut pas ñu minimiser ko. kon mën nañu signaler ne île de Cargué lañ teg bët ba ñëpp focaliser wu foofu fekk ñoom uranium bi lañ teg bët. ça peut être intelligent de penser comme ça. beneen bi mooy wàllu renversement de régime mais bon loolu c'est une probabilité bu néew a néew mais quand même mënoo koo ñàkk jël en compte bu dee da ngay analyser malgré que probabilité bu néew la maanaam on va pas renverser le régime iranien avec 10 000 soldats quand même c'est pas sérieux. bu dee la Russie a fait entrer en Ukraine 150 000 soldats le 24 février 2022 te loolu taxul régime Zelensky bi daanu c'est pas 10 000 soldats ñoom ñooy daaneel régime Iran bi. te ci technique militaire dañ lay wax ne bu dee yow yaay attaquant il faut être minimum 3 contre 1 au minimum 3 contre 1 voilà donc ça sera pas sérieux mais quand même il va falloir nga jël ko en compte xëy na objectif bi mooy capturer président bi wala ray ko wala assassiner yenn leaders yi wala prendre en contrôle yenn zone névralgique yi ci réew mi comme genre coup d'état en fait comme genre coup d'état militaire ñëw jël télévision bi rajo yi palais présidentiel bi nangam ak nangam ba pare taxaw nag ña leen ay ca ñëw leen ngeen jébbalu wala ñu def nangam peut-être soo koy jox pourcentage mën nga ko jox 2% wala 0,5% wala 1%. mais mënoo ko cee ñàkk a boole léegi nag yeneen yi ngay gën a jox pourcentage mooy affaire îles ma doon wax ak affaire kii bi uranium bi mais quoi qu'il en soit ak lu ci mënti am nañ ko def su leen neexee man personnellement su ngeen bëggee am sama bi man damay ñaan yàlla na ko américains yi def maanaam invasion terrestre yàlla na am comme ni ma doon ñaanee guerre bi yàlla na am te bu amee yàlla na durer moom lay ñaanee lii tamit yàlla na am. parce que xoolal tant que amul américains yi dinañ continuer ci di blackmail nit ñi ci ay chiffres ak ci di def ay contre-vérité ak ay propagande ak ay désinformation maanaam tey jii boo leen rayaloon 50 soldats dañ naan la 6 soldats la ñu perte wala 3 soldats mais bu amee ay centaines de caisses yuy ñibbi Amérique wala ay milliers de caisses ils pourront plus cacher cela. boobaa Trump il pourra plus faire la grande gueule comme ni mu koy defee nii hypocrite yi nekk ci congrès bi di ko jàppale tamit ak nu mu tuddati va-t-en-guerre yu mel ni ñoom Lindsey Graham yi koy jàppale boobaa ils n'auront plus la légitimité taxaw di ko défendre parce que ce sera indéfendable buñ gisee ay centaines et des centaines de caisses de soldats américains yuy dellu si te loolu mënul am lu dul su invasion terrestre amee parce que tant que ñu ngi nekk ci ay hôtel ñu ngi nekk ci ay bunker ci Dubaï ak ci Arabie Saoudite ci nangam doo xam kan la ñu rey ak kan la ñu blessé ak kan la ñu reyul moo tax nañu ñaan yàlla américains yi nañu dugg même bu dee benn île la ñuy saisir benn instant amul problème nañu dugg. sëñ Cheikh Baye. damaa dégg nga wax léegi ne da nga doon ñaan xaw ma lan guerre bi am xaw ma comme ni nga ko doon waxee avant dafa am benn vidéo bu extrait bu ma bëgg nga déglu ko le 3 février la woon. donc que ça soit une guerre une bonne fois pour toutes et puis ñu jàll ci leneen mu ngi mel ni Balla Gaye Yékini rek biñ nekkee di tëkkuwante fii coow li bëri mais dañ ko bëree mu jeex benn yoon après ku nekk wala Ama Baldé Modou Lô laay wax sax Ama Baldé Modou Lô bi fi Ama Baldé nekkee lu nekk mu wax ko ay suma daan Modou Lô ni ma leeree suma ko sama aljana leeree war ma dee tey ak nangam ak nangam mais biñ bëree ba léegi dégg nga Ama Baldé mu waxate dara jàll nañ ci leneen donc à un moment donné ñu dajaloo def guerre bi dóorante fu nekk xam li nga xamante ne moom la sa morom dencaloo dafay baax après ñu jàll ci leneen. damaa gisoon vidéo boobu ma bind ci kii pour mën ko gisaat après mais boobu maa ngi doon xool kii boobu noonu beneen bi doon kii bi laa doon xool waaye vidéo yi ma dafa bëri te dañuy gudd mais ma tombé ci extrait bi moo taxoon ma noté woon ko ci en fait damaa dugg ci vidéo bi rek bind ci nombre secondes yi day tax ba gisaat ko après. amul woon adduna bi du jug ci benn stress vital iranien yi duñ jug ci benn stress vital
tant que guerre bi amul woon du ñu nekk ci problème mu menace fii sanction fii menace fii sanction fii maintenant guerre bi am na ku nekk yaa ngi jël sa wàll bu ñu fi jugee ku nekk di nga xam naka ngay respecter sa morom bu ko defee réewu arab yi doon wax ne missile Iran yi baaxul ay feu d'artifice drone yu Iran yi baaxul ñoom tamit suñu fi jugee danañ xam missile Iran yi lan la mën ak seen drone yi lan la mën n'est-ce pas beneen bi guerre bi su amoon ba pare gaaw nekk benn genre blitzkrieg boo xamante ne ñeenti fan lay jure kii dafay nekk di xànju fii kii di xànju fële te bu boobaa la adduna bi di mën a gis rek mooy ñii rayal nañ leen seen njiitu réew kon ñoom ñoo gën a perte parce que boobaa propagande médiatique lay doon ak marketing guerre communication lay doon mais le fait que guerre bi dure nii quelques semaines ba nga gis ne iranien ñoom tamit léegi ñu ngi en l'aise ñoom tamit ci di créer sax ay vidéo ay animation 3D ay vidéo Mickey yu kenn xamul di moquer maanaam la propagande et la communication de guerre prend une autre tournure xaw ma ngeen façon vidéo donc lii yëpp su guerre bi yàggul woon duñ durée bi su ko amul woon iranien duñ tal lii parce que boobaa dañuy tal nekk di jooy xam ne ak seen généraux yi ñu rey kon dugg nañ ci beneen phase maintenant guerre bi su durée wul woon du ñu am problème bii ñu fi am ci Netanyahu deenam deewul maanaam ba tey jii àdduna bi mën a jël en conscience que ne kat le premier ministre israélien peut être tué par une frappe iranienne xam nga lii kenn mus ko woon a xalaat que ne lu shay'un waarid maanaam lu plausible la pour mu am mais léegi tout le monde prend en compte cette possibilité psychologiquement ça commence à s'insérer dans la tête troisièmement mooy bu guerre bi duréwul woon nii doo am tey ci plateau yu mel ne ay LCI ay BFM des plateaux de propagande sioniste de première catégorie nga fay am ñuy défendre Iran ak di wax ne Iran mu ngi gagné mu ngi mooy contrôlé actuellement moom moo am ëppaxe léegi nag croyez-moi gis nga guerre bi lu muy gën a durer défaite Amérique ak coalition bi di gën a leer ngeen di gën a sant yàlla ci li tax guerre bi yàgg te buñ fi jugee buñ paree ci guerre bi boobaa ci la ñuy gën a yokkat ba dootuñ talati attaqué ti kenn xam nga guerre bi su duréwul woon nii fi mu toll nii problème mu détroit d'Ormuz bi duñ fi nekk naan Iran moo koy contrôlé wu ko ba ñuy maanaam il se permet même ces Iraniens là man je les aime bien il se permet même de voter une loi à l'Assemblée nationale sur le contrôle du détroit d'Ormuz en pleine guerre comme ça tey lañ ko voté tey jii guerre bi su duréwul woon lii yëpp du am moo tax prier ñaan leen yàlla na américains yi dugg na invasion terrestre am même bu dee par 10 000 soldats la amul problème nañ ñëw wallahi di ngeen enregistré waat li Iran tegalaat leen ko ne ñaanoon naa ko tey la lan le 31 mars ba 3 février la woon tey la 31 mars nañu ñaan yàlla invasion terrestre bi na am mais connaissez que sachez que nag il y aura des pertes il y aura des difficultés de part et d'autre il faut pas se leurrer il faut pas se voiler la face c'est la guerre dana métti ci côté bi métti ci côté bële yonent bi sax dem na guerre rayal nañ ko ay lieutenant moom ci boppam gaañ nañu ko et tout mais c'est la guerre Iran perte nañu ay généraux yoo xam ne daanaka mën nga ne ils sont irremplaçables ci génération bi perte nañu ay Hajizada perte nañu ci guerre bi barki démb perte nañu Ali Rida Tangsi nga xamante ne daanaka mën nga ko comparer ak Hajizada waaye dara amul benn problème guerre la on comprend et on accepte les risques l'essentiel c'est la victoire stratégique pas les défaites tactiques. macha allah man nag ma àggale tuuti ci vidéo boobu noonu ci évasion terrestre boobu noonu am na ko waxoon ne mënut a nekk en fait changement de régime mënut a nekk lu dul que dañoo def évasion terrestre tey vidéo bi moom toute façon 3 février la duggoon YouTube man naa am sax xëy na ca démb ga la wala leen mel. boole ak dëkk boo xamante ne sëñ bi guerre Israël ak Iran bi mu jeexee d'après certaines estimations Iran utilisé wul sax 15% ci potentiel militaire bi mu am. utilisé wu sax 15% ci potentiel bi mu am kon am na lu baree bari lu ñu denc loo xamante ne nii ñu ngi koy préparé ci yawmu zina comme ni waa ji waxoon Firawna wala ni Firawna waxoon innama maw'idukum yawmu zina donc nañ ko def benn yoon une bonne fois pour tout mu jeex américains yi nekk ci difficulté économique bien vrai que ñëpp danañ ci sonn ñëpp danañ yëg métti bi parce que tey
pays du Golfe bi suñu amee problème ndax iranien yi démb loolu laa dégg kenn ci seen autorité yi mu wax ne Iran pareetul di subir métit bi moom kenn tandis que ay Dubaï ay Qatar ay Arabie Saoudite ñu ngi nekk ñoom ci rafah yi ak ci bànneex maanaam moom suy métteeti moom day métti pour ñun ñëpp wala mu neex pour ñun ñëpp ngeen may ñu jàmm bàyyi ñu ci jàmm ñu nekk ci luñ bëgg nekk wala waaye nag mënatuñoo nangu ngeen teg ñu stress vital tey bombardement suba assassinat gannaaw suba manifestation suñu dëkkandooy nekk ci jàmm ñoom di oo ay Beyoncé ak ay Jay-Z ñuy tëgg ay concert ak di organiser ay coupe du monde loolu moom pareetuñ ko donc su ngeen ñu attaqué dañuy attaqué seen dëkk yi ñoom itamit attaqué seen raffinerie yi que tout le monde en périsse voilà su fekkee ñoom bëgguñu loolu nañ leen wax lu leer que ne leen seen base militaire yi nekk ci dëkk bi fii du ngeen utiliser pour attaquer ñu et puis ñu taxawaay bu leer boo xamante ne da ngeen xam ne du ngeen mën a def loolu et puis tout le monde sera en paix. waaye Trump fi mu toll nii affaire Epstein yi. maanaam lii di xew ci diggante Iran ak dëkk naar yi tamit mën na ne jaaroon na fi ci ay waxtaan mën na ci complication yooyu ci la gaa yi nekk ba léegi rek dama xamul sax fii la am na moment bu ñuy waxee ci invasion terrestre bi xaar bu xoolaat ko tudd yaa naa ci même vidéo bi la ba léegi si. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur